الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo ziyaare leen tey di guddi fukkeel ak ñeent gi doon juróom-ñetti rakaa bu ne nga tari ci faatiha benn yoon izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. tey di guddi fukkeel ak ñeent gi doon juróom-ñetti rakaa bu ne nga tari ci faatiha benn yoon izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. sëriñ bi neen képp ku ko def dana mel ne ku goreel junni jaam leel junni ñu xiif suñu yóbbalu tey day jëm ci xaswatu badirin. moom day lu am solo lool ci diine yi lislaam nga xam ne dafa bokk ci taarix bi waaye mu xewoon ci weer wu am solo mu weeru koor ci guddi fukki fan ak juróom ci weeru koor. waaye xaswatu badirin kenn mënu koo waxtaan ci yoon bis te buñ ko yóbbu war nañ ci def ñaari fan ngir di ci bàyyiloo xel jullit ñi ndax bis la woon boo xam ne des te leen xàmmee góor ñi ak yaafus yi kon bu suba incha allah des na ci gën a yaatal baax jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير. شهد خالق الورى لسائمين. الله أكبر الله